mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare kenn ku nekk ab nuyoo ak ziyaar bu méngoo ak wàccuwaay bi la suñu borom jox di ñaan yërmande suñu borom ak njëggalam barkeb Sëriñ Tuubaa di jëkkante ak waxtu wi di yëkkati rek sunuy kàddu di ko sof fii Sëriñ Modou Fall bàyyee te mooy kàddu yi fàttalante rek kàddu yi laayante biir kàddu yi soññante te lépp jëm ci luy defar ak bokk ak lu koy rataxal lu koy sàmm lu koy ñoŋal jamono laaj ko nag bu baax a baax ndax bokk gi suñ borom moo ko def ci coobareem amul kenn ci ñun koo xamante ni nii yaa tànnal sa bopp ay bokk suñ borom moo seet ña ko neex mu boole leen digle ji itam ñu sàmm ko dundal ko rafetal ko dige ci ak pay tere itam ku ko ñaawal doole ji itam tëg ko ci mu laaj nag kenn ku nekk ci ñun war a xam santaane suñ borom ba bii tabaraka wa taala lan moo cay sa warugar ngir mën a bokk ci ñu koy sàmm ak ñu koy suuxal ginnaaw boo xamante ni nii doomu aadama yëpp ay mbokk lañ waaye nag dafa am ñu gën a jegeyante te suñ borom wax jubluwaay biñ ci jublu te alxuraan indi ko loolu dafay wane rek suñ borom fonk gi mu fonk njaboot famille ba tax mu daganal ab sëy jublu jël lu dul bëgg a xam ñi bokk ba tax su fekkente ni nii juddu daa am te ajuwut ci ab sëy l'islam du ko considéré loolu lépp rek mooy bëgg ñu xam ku ne ku mu doon moo tax mu wax ni maa leen bind ci benn bakkan def leen ay góor ak jigéen waaye def leen ay waaso ngir bëgg ñu xamante waaye miisaaru tafaadul nag bi nga xamante ni moom la suñu borom di natte loolu ragal yàlla la gënantewul ci deret gënantewul ci judd waaye ci ak ragal yàlla la ñuy gënante waaye teewul nag suñu borom askana lañu ci ay xeet loolu de jamono laaj ñu war di ci waxtaan ngir gën koo mën a jox moo taxoon ki yàlla yónni woon ci ñun sallallahu alayhi wa sallam ni na ngeen jàng seenu bokk ndax ngeen man koo jox kon bokk gi buñ ko xamul leenu ci suñu borom digal ci sàmm ko ak dundal ko ak jox ko duñ ko man moo tax daje yi di daje yu am solo yoo xamante ni mat naa bàyyi xel lu nit tabje war caa mën a wuy ji ndax mën a jooxe santaane suñu borom boobu yi tabaraka wa taala doon daje yu am solo nag yoo xamante ni bokk na ci jumtukaay yi nga xamante ne ni manees na cee liggéeyal l'islam ci dajale nit ñi waaye nag faaw ñu bàyyi xel ni noon boobu yi nga xam ne moom lañu suñu borom booleel muy iblis doonu bàyyi mukk nu daje te xajamalu waxtu wu ci nekk ci lu nu tasaare ci lay xëy ci lay goon ba tax na lépp loo fent ngir jaamoo ko yàlla dana ci dugal loxoom xajamal ko ba mujj folklore rek lay dund te bu boobaa nag deetu am njariñ te lu neex a dégg lay doon daje yi ñuy def liñ ci jublu mooy dajale bokk gi
ñu xamante mën a amante mën a dimbalante. waaye boo seetloo ba ci biir doxin bi nga xamante ni ci la ñuy puus jëmale ca daanaka boo koy xoolaat ba mu yàgg da nga naan ndax jar na sax daje. ndax la ñuy gën a favoriser mooy togg lekk naan, waaye luy tax nit ñi mën a xamante, luy tax nit ñi seenu jàppante mën a dëgër, daanaka ndaje yi doo ko ci dégg. ba tax na saa yu daje amee fi mu doon nii par ay kuréel ngay gis, kuréel bu xamante beru ci barab, kuréel bu xamante beru ci barab, ñu ñëw te xamuñu fi kenn dañu wëndeelu rek ba ndaje mi tas ñu dem ñibbi. loolu du am njariñ. ginnaaw dañ koy daje ngir ni dundal ak bokk moo nu fi dajale, dañuy delluwaat ca joxoñ ba muy la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni na ngeen jàng seenu bokk. ak bokk ñi ko xam ñoo ko war di waxtaane, te mooy mag ñi ñu xam cosaanul bokk gi, ñoo koy tàmbalee ca fa seenu xam-xam toll, ca maam ma di ko tudd gone yi di ko dégg, ñuy tudd njaboot ga ca aju gone yi di ko dégg, ñu di ko bind di ko fi bàyyi, gone yi di ko mën di nafar di xam tracé bi fan la jóge ba agsi ci ñoom. waaye su loolu amut daje yi daanaka da ngay gis ni rek lu jamono fent la, waaye tuut ci kanam ñu bàyyi ko fentaat na leen, ndax xam-xam ba ca war a juddoo du ca ne. loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. waaye ñu xam ni mbokk sa boppa, koo xam sa mbokk, waaye mbokk moom sa bopp. te ab cër du foog lu metti di ko teg ci moroomum cëram. kon faaw nu jéem a xam li nu bokk, te suñ borom digal nu sàmm te diglu ci ak pay. loolu faaw ñu jéem koo xam. day wax ni gerte yëpp mbokk lañ, waaye ñaari kemb yi bokk xottu wuñ tëdd nag ñoo gën a bokk. moo tax ñi nga xamante ni suñu borom da leen a boole ñu daje ci maam, war nañ koo jéem a jàng, jéem koo saytu ba mu leer nañ, ndax mooy tax gone yi xam. te li ci jubluwaay bi dëgg-dëgg mooy la newoon ca mag ña ci ngor ak diine, la newoon ci ñoom ci jom, la newoon ci ñoom ci mën a muñ ak waaye akuk yaatu, la newoon ci ñoom ak laabir ak mën a jaboote, yooyu la ñuy boole téye bokk gi mën a dox. ndax mag ñi fekkoon nañ fi ñaar, fekkoon nañ fi man ak tële, te yooyu naka jekk mook àdduna ñoo ànd. fekkoon nañ fi am ak ñàkk, te yooyu naka jekk mook àdduna ñoo ànd. waaye ñu xam ni wala fi dañuy wax ne xaalis yàqul ak bokk, waaye fu bokk yàqoo xaalis fekke na. jigéen itam yàqul ak bokk, waaye léeg-léeg danañ joué ay rôle yoo xamante ni day tasaare ak bokk. loolu itam faaw mu bokk ci yi nga xamante ne nii danañ ko jàngat ngir mën ci am ay solution yoo xamante ne ni buñ fi jógee li nu suñ borom digal ci bokk gi danañ ko mën a dundal ni ko sallallahu alayhi wa sallam jàngale. nga gis ni kon léeg-léeg nag wolof day wax te xëy na du bàyyi xel li muy wax, mooy wolof yi dañuy wax ni fu ndox daan taa boo demee fekk fa tepp-teppal. su ko wolof yi wax day kañu, maam danay xam ne la baax jeexagut, baax a ngi des ba léegi. ma ne loolu tiitaange la lu war a jural ku xam tepp-teppal, xam ni fajul aw mar, raxasut bool, te day tilimali sër, te ci ngees la jëm. loolu mooy lu baax a ngi wàññeeku, lu baax a ngi wàññeeku. ndax ginnaaw ci tepp-teppal la toll, fu baax daan ne nëga ni soo fa demee da ngaa war a xuus. sëñ Moussa daa wax ni fu lu baax ne ku baax ko fa yóbbu, waaye bu fa saxee nag ab defar kat a fa nekk. kon mel na maama na fi dajale ñun ñëpp, bu maam moomu amul woon sunu am dana am jeexital. kon
la ñuy tàgge maam mooma ci mbaax ak diine buñ ko yoon ñun ñëpp di ko dund booba la dund gi dàq booba lay gën a neex waaye daa am lu manqué lu bare bare wala fi itam di wax ni fu mag ñi jeexee fala ak bokk du yem loolu itam tiitaange la ndax Sëñ Tuubaa nee na fu ak bokk yem fala lu baax di yem fu ak bokk yem fala lu baax di yem loolu itam war naa tax nu gën a góorgóorlu bu baax a baax ci joxoñ boobu yi nga xamante ne nii moom la nu suñ boroom joxoñ ci taxawaay ci bokk yooyu maam yi ñu am nag dañ leen a ameel ak bor te mooy suñu wéetee di leen ñaanal suñu wéttalikoo di leen waxtaane ndax seenu gent lañ dëkkee di dund ci seen barke di sagu ci seenub liggéey ñooñu ameel nañ leen bor ndax toujours day wax ni buntu kër boo fi mën a dem nit ñu xam fa leen suñ borom joxoñoon wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu ñu aw ci diggu yoon wa doonoon nit ñoo xamee bàyyi woon nañ xel adduna li muy ñàkk solo téewul bàyyi woon nañ ko xel taxu leen woon a jóg nag waaye téewut nag la leen ci suñ borom may ñu war koo jariñoo téye woon nañ bu baax a baax te misaal mi rek mooy li maam ñoom am fii ci suuf ñun ñu bokk ci famille bi bu daje woon dajale suñuy bien mën ñu ko jënd actuellement mën ñu ko jënd te ñoom ba jamono naqaree lañ ko lijjanti kon mag ñeenu man ñoonu ëpp yitte toujours danaa koy wax ni la wagg ya doon ruuj borom tracteur yi mënaguñ koo bay la fas ya doon ràmbal ba léegi borom tracteur yi mënaguñ ko borom pasero yi mënaguñ koo dajal kon fan la njàmbaar gi ne mag ñi gopp lañ yoroon larmet ak i ngoos-ngoos yor ci seen jaboot ñun ñu am nañu jumtukaay waaye ba léegi defagul dara muy dañoo yëngutu waaye doxunu yëngu nañ foo toll di dégg sunub yëngut waaye doxunu yëngutu ak dox nag bokkul moo tax faw ñu delluwaat ci joxoñ boobu yi nga xamante ni moom la mag fi ñu doon joxoñ mag ñi nag ki yàlla yónni moom lañ dégg ab wooteem topp ab joxoñam kooki moo wax ni ku dagg ak bopp doo dem àjjana ak bopp nag mënu su ko yàq mënees na koo ñaawal nag waaye mënu su ko yàq dégg gu ma ñenn ñaar ñu ni ñoo bokkoon ndey ak baay waaye bokkatuñ ko ndax dañoo jubóowul wala diw bokkatuñ nangam ndax seen diggante daa neexul moo tax bokkatuñ ko mën nañ koo ñaawal nag ba kenn du tudd sa morom waaye mën ñu ko yàq kon am na fu yàlla bëggoon ñu teg fa suñu tànk mooy ñu doon jenn jëmm ki bu yónni ci ñun moo nu ko leeral yonent bi moo wax ni da ngeen di mel ni jenn jëmm nag cër yëpp ca la nekk waaye cër yooyu ci nekk lépp lu laal benn cër jëmm jëpp a koy yëgandoo loolu mooy ak bokk moo tax Sëñ Tuubaa waxoon ni bokk dañuy bokk xalaat bokk yéene bokk li ñu am suñ ko defee bokk nga dana ra tax bokk xalaat nag mënta am te duñ daje li fekk duñu daje di am ay daje di waxtaan duñu bokk xalaat li nu am itam faaw ñu nangu ko bokk muy li nu suñ borom wërsëgale bokk boo dem suñ borom am na ca koo xamante ni nii la ko suñ borom jox bu ko nangoo bokk ak bokk ye tumuranke dana ko jóge waaye ndax xame nañ ko noonu ndax amul fenn foo xamante ni nii suñ borom dafa addu ni la dimbalil sa mbokk mi néew doole jox ko wàllam ci li ma la jox la wax wa atisal xurba xàqa jox ko wàllam ci li ma la jox koo xam ne ab soppeer regg na la buñ la taajalee ak man dañ laa tibbaateloo waaye kenn denculoowu la kon mat naa bàyyi xel ci bokk li nu am nga gis ni kon suñu dundee ni jëmm di dunde lu xew ci bopp yi ñun ñëpp a ko yëgandoo te loolu la ñu digal
ndax jëmm ay cër ci nekk, cër yi bokkuñu lu ñuy jariñ ci jëmm ji, waaye amul bu ci amul njariñ nag. ba ci kawar gi gën a tuuti te sax ci sa kaw yaram boo ko bëggoon a sempi ndax jàpp ni bokku ci, boo ko xëccee dana am lu la wax ne la ci la bokk, mooy da nga ko bàyyiwaat. ba tey liy dee ciwe sax boo jàppoon ni bokku ci amul njariñ ba nga bëgg ko dindi, bu sa yaram xesane ngay xam ne baax na ci, ndax boo jëloon sa conco di ko bomb foofu lay def, waaye xesan sa du dañ. loolee dee ciwe moo ko mën a wokk ba xesan sa dañ, kon ci jëmm jël bokk am na ci njariñ. loolu itam faaw nu bàyyi xel joxoñ bi nu sunu borom joxoñ. kon da nga gis ni li ëpp ci li tasaare sunu bokk mooy ñàkk a bokkoo. bokk gi dañ koy wax, waaye ñàkk a bokkoo gi bokk na ci li nga xamante ne ni moo nu indil jafe-jafe. te yooyu mooy bi ñu man ak mën a di ganesee, ñi man jàpp ni li ñu yor ñoo ko moom, nu leen neex lañ koy def, bàyyiwuñ xel ñi néew doole ci bokk yi, te deret ji jenn la. bu ko defee ñëwee seen ngor bàyyi la ak la nga am, xame baa fay des, waaye ak bokk deetu fa nekk. te loolu bari na, yaatu na trop. seetaanante bi itam bari na, mooy ku ci am jafe-jafe yow rek yaa cay nekk di kus si ba keroog suñu borom di dikk ak coobareem, waaye ñaare doo gis ku ne ci dimbali. da ngay am jafe-jafe sax wax ko mbokk mun la loolu du problème, fekk wax na dëgg, mooy da koo deful problème am moo tax mun la du problème, moom du problème am, yow sa problème la. loolu itam dana indi jafe-jafe ci bokk yi. lu gis ni itam ni li ñuy daj ngir ànd ak jàmbur yi suñ ko dajee ci suñ biiru bokk mën a ànd. wala nag day wax ni ku wàcc sab ànd boo dem fekk ca borom. waaye da ngay gis baat bi wolof da koo yàq, nit ñi ànd la ñuy wax, dañuy ku wàcc sab ànd, ab ànd kenn du ca toog, ànd bu def doom bu tàng kenn du ca toog, ab ànd la ñuy wax. ku wàcc sab ànd, ñi nga waroon a àndal say bokk nga wàcc leen fa, dem ci àndub jàmbur, boo demee da nga leen fekk ñoom ñu ànd. baatu wolof la, moo tax ñu war a mat a bàyyi xel bu baax a baax. te nit mënta am lu gën a rëy ay bokkam, nit mënta am lu gën a foor ay bokkam, mënu leen a ëppale ba ëpp leen. te mag ñi xamoon nañ ko bu baax a baax a baax, ba taxoon na ñu bàyyi woon ko xel ci faggul seen njaboot bokk yu baax. dafa am benn xakim bu doon labiré doomam, bëgg mu jàng adduna, waaye mu jaare ko ci aw fasu naaru góor, ni ko dama bëgg nga dem ci fasu naaru góor mu jàngal la adduna. soo ko dee wax nag gone yu ndaw yi dañ naan fasu naaru góor nu muy jàngale nit adduna, fekk mag ñi dañuy bañ a tooñ. moo tax bu ñuy wax dara di ko jaare ci ay bukkeeki lëg, di ko jaare ci ay mala ngir bañ a tooñ. kooku bu ñu demee ci fasu naaru góor ni ko sama bàyyi nga fi yebal, daa bëgg nga jàngal ma adduna, dañu ko sa bàyyi li ma dal lay bañ mu dal. nee na xale bi ni ko yow lu la dal, mu ni ko berkelle sama dooma ku ko gis sam xel dem ci man rek la niru te moom ëpp doole, waaye bu nu boole woon dañu jaay maag moom maa koy ëpp njëg. xale bi ni ko loolu lu ko waral, mu ni ko dama ko sequt ak sama nawle moo tax. ni ko sa bàyyi daa bëgg lépp luy def ci adduna nga seq kook sa nawle. mbokk yi nawle am na solo trop, loolu mag ñi doon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. nawle mbokk yi doon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. moo tax bokkoon na ci jumtukaay yi mag ñi doon sàmme ak bokk, mooy boo bëggee samp kër ndey kër baay, xame ju yàgg ja nga xamante ne ni doo leen laajte duñ la laajte, xame jooje lañ defoon ay bokk. waaye kër ndey kër baay moom sa bopp, boo ci amee doon sa bopp nga jur. xame ju yàgg ji itam nag nga xamante ni say nawle lañ, soo ci amee doom it doo ci am loo ciy sikk. waaye li yées nag mooy takk koo xamante ne ni yaay mujj ku doon ab géwélam, maam takk jigéen ba pare wëlbati ku doon ab géwélam, nga xam ne ki nga takk yow doo nga yaa ko xam,
sa biiru bokk kenn xamu ko foo mën a dem yooyu doonu géwalam yow ay parasanté ba sonn te tax nga xam ko ñu baax lañ barab sàngam lañ dëkk nii lañ mel nii nangam ak nangam daanaka foo dem ci parasanté ngay dëkk mag ñi doon nañ daw loola bu baax a baax te buum yooyu lañ ko wutaloon doon ko ñawee nga gis ni itam ni bokk na ci mag ñi buum yi ñu doon takke ak bokk mooy nangu kilifteef nangu itam dogalub suñu borom ci ni mu nase ak bokk te mu dëppoo ak suñu aada nañ delluwaat ci Sëñ Tuubaa suñu delloo ci Sëñ Tuubaa ñu xool ko cër bi mu jox ay bokkam ak ni mu leen nangulee séddale suñu borom boobu mu séddale dañu dafa am bis sëñ Mbàkke bu sa ñëw lu garam bu perkaal sol ko ak sëñ Balla bi ñëwee sëñ bi ñu leen yéen dafa mel ni da ngeen a soppi ak col ñu ni ko waaw mun ni dem nañ indil ma yum nit jë lañ summi te sol lu bees ne nañ ko indil ngir rek xamal leen ni leen ni dogalu suñu borom bi mu dogal ci suñ biiru bokk gi nangu naa ko mooy ñoom ñoo ko war a wodd ndax ay doomi nijaayam lañ loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax ñu gis ni itam ni bu ñu delloo xool ci mbindum Sëñ Tuubaa suy bindu leetar Sëñ Mor Jaara al aqul kabir lay wax sama mag nii Sëñ Fall daan def bu ne sëñu saabu ni sama mag ju baax ji mooy nangu naa dogal bi suñ borom dogal ci ñun loolu dañuy feeñ ci mbindum Sëñ Tuubaa bu daan bind day bind al aqul kabir ba pare def Muhammad Jaara buy bind maam Cerno itam da ngay gis ni noonu lay def mooy day bind al aqu saxiir Ibrahim mooy sama rakk buy bind Sëñ Mbàkke Buso day boole sama doomi nijaay ak sama doomi bàjjan loolu da nga gis ni li tax ma di ko junji mooy baat yooyu jamono da ko fay bëgg a jëlee muy société bi fi mu ne nii booy wax ak ñoom nit day wax ci baayam doo xam sax li baayam lay wax ndax góor gi lay wax ak paa bi ndekete baayam lay wax maam ruus naa wax baay sama baay nangam ak nangam ruus na ko wax bu dee wax yaay mit mère bi lay wax ak soxna si da ngay defe ne ab jàmbur la bu mu tajeel ndekete yaayi boppam ji lay wax bu dee nijaayam moom sëñ bi rek lay wax wala sax léeg-léeg ca tur wa lay jaar da koy sàllal maam rus naa wax ni kii sama nijaay nangam ak nangam te yooyu dafay newoon naka jekk mag ñi doon ko ñëwee bokk gi ngir man koo aar man koo sange muy kenn ku nekk nga xam li mu doon ci yow ndax bu ne nijaay mooy neyaay la balaf bi baat bi olof a koy répété di ko répété am yàgg mu naan nejaay waaye neyaay la neyaay day góor kii di jigéen moo tax muy neyaay bu dee baay mooy bàjjen baay bu góor bàjjen baay bu jigéen moo tax ñaan bàjjan baay bu jigéen di ko répété mu yàgg mu naan bàjjan wolof bu yàggee day dagg la ëpp solo ci turu day too xam daanaka lu mu jubloo wax loolu moo indi yooyu waaye da nga gis ne mag ñi amoon nañ ay jumtukaay yoo xamante ne ni moom lañ doon nas ngir takke ko bokk gi li ngay xamal ne nag képp ku sàggane say bokk doo am way te boo doxee tuuti da nga ko xeeb da nga xeeb sa bopp ndax li fee yaa ngi man moom fu la neex mën nga faa àkkee waaye bu tële xasee dikk moom baat ba ñëpp di wax mooy anay bokkam nañ ko delloowaat ci ay bokkam kon teeloon a jàpp bokk ya lu am solo dañuy nettali ni dafa am benn teen bu ne ci ab dëkk boo xam ne dañoo am jamono joo xam ne saa yu ñu ci dugalee ab goj ñu tekki baat bi saa yu ñu ci dugalee rek ñu tekki waa dëkk bi ñu teen bi raba ci ne ndax saa yu ñu ko ci dugalee rek ñu tekki ko ndeke goloo ci daanu buñ ci dugalee ab kii rek mu tekki léegi ñu bëgg ci dëkk bi ku ci dugg gone dëkk bépp lànk nañ koo wax mun la doo ci dugg waaye am na benn doxandéem bu fi nekk boo xamante ni nii ci dëkk yi wër dëkk bi la dëkk waaye dañu leen man naa cee dugg am naaw fitam waaye goj bi may dugal moom sama mbokk da ciy jàpp bu ci jàpput du ma ci dugg waa dëkk ba ni ko noonu mën na noo wecc say bokk ba nga fi nekkee ba léegi ci ñun nga ne man nan koo wecc mun leen du ma ko def tegtal leen seen dëkk ñu dem jëli fay nit indi ñu ñëw ñu yor ko ñu jàpp ci goj bi waa ji duggee ci biir fekk ni goloo ci daanu mu takk buum gi takk boppam ba mu dëgër tungoom golo gi nag bi ñuy xëcc ci bopp golo gi jëkk génn waa dëkk bépp sànni buum nga daw ni waxoon nañ leen ko raba ci ne ay bokkam rek ko jàpp ca goj ba bu fa bokk yi nuuroon ca teen ba lay dee
bu bokk yi ñëw loolu jàppul ca koñ ca teen ba lay dee, ndax waa dëkk moom biñ seeni bopp golo moom ñoom ñëpp a daw ni waxoon nañ ñun ko ba ci ne wacc ci buum nga dem seen yoon, mbokk ma rek ko ci jàpp. loolu mooy taxawaay mbokk am, yooyu dafa am solo trop. waaye jamono dafa ñëw ngir xàjjale nu, jamono ñëw ngir tasaare nu, maam jekk gi nga xamante ni moo nu dab te waajaluñ ko mooy li nu gaañ. soo gisee suñ dëkk yi yëpp wéet yenn yi tas mooy ku jekk tuxu te ñaar rek a fi nekk, jekk ak jekkadi. suñ fi bàyyee néew ju doole yi duñ fi toog. ku mën dara rek tuxu, ku mën dara tuxu, ñii nga Ndakaaru ñii nga Tuubaa. léegi kañ la dëkk yi du xumb parce que ñi fi waroon a toog di wéttali ko ñi am doole ñu leen di jox ci li ñu am, ñooñu ñoo dem. moo tax dëkk yëpp ci nii rek lay mujj, gent rek lay mujj. xëy na nag fi mu toll nii nga xamante ni nit ñaa ngi delloo siwaat seen xel di delluwaat di yeesalaat barab bi cosaan yi, di ca delluwaat di ca dëkk di ko dundalaat, loolu mën naa delloowaat barab yi ca nañ nekk woon bu jëkk. waaye jekk googu yi ñu nuyu te waajaluñ ko moo nu tàggale, moo nu tasaare te yëguñu ko bàyyiwuñ ko xel. li tax mooy ñàkk dimbalante gi, xeebante gi, te dara warulu ko lu dul wóote ci wërsëg waaye xeebante wuñ ci ab juddu. loolu itam gaañ nañu bu baax a baax, feeñ na ci biir kër yi. te loolu pour nga leeral ko da ngay delluwaat ci àll bi, mag ñi ni dëkke woon, kër gu ñu xawit lañuy dagg, ay jarbaat ak i rak ak i doxandem ñëpp daan ne ci biir. fi ñu jëkk wóote ak mag ñi rek mooy mag ñi seen njël ñoo ko daan séddalil seen bopp, mooy kenn ku ne xam nañ wàcc ci waayam. dawuñu ko bàyyi sax ci loxol jigéen ñi, ndax jigéen ñi moom kuñ mere buñ la tibbalee mu feeñ. mag ñi ñoo daan tibbaateel seen bopp, seen njël ñoo ko daan tibbaateel seen bopp, mooy njaboot yëpp ñoo leen boole jaboote. xam nañu mag ñi benn cër lañ daan sédd, mooy këru mag boo ci dem benn jigéen la ñuy am boo xam moom lañ sédd seen njaboot. ku wàcc ci kër ga koo nga ko wàcc bi fi mag ñi ne ñun ak jekkanu dab ñu séddale. boo ma amee ñetti soxna ñetti jigéen laa yam, kenn ku ne ma séddee ko kenn. sama kër coow du fa jóg, ndax ka ma jëkkoon am kenn laa ko séddee woon, ñi ci des amuñu fa woonub cër, buñ ñëwee du leen sédd. saa yu ma ca dollee ba neenub cër, bu kooku dikkee ca ëtt ba bu taxawee bu santee am na kum xarab te moo ko ci jublu. day wax ni maa ngi door a xam ne ab jeeg a ngi sëy ci biir kër gi, ndax ab cëram a ngi door a ñëw. bu ko defee kee day tontu. loolu day am ñegg-ñegg bu dox seen diggante boo xamante ni relation biñ bëgg mu am seen diggante du am. dañuy dàndante nii rek, àndu béjjën la ñuy ànd. te loolu am na te noo ko def, te ak yàq rek nu ko yóbbee. te noonu yi mag ñu doon dundee ba léegi mën naa ne dara tàggalewuñu, ak jekk rek ka nu tàggale. te loolu ñu bare bari duñ ko seetlu. li ma doon wax sànq ci kër yi bi fi mag ñi nekkee ni mu doone woon benn, ak bu mag ñi demee ni ñuy xàjjali ko teel a wane ni mënantewul. muy bari na kër yoo xamante ni miraas a ko tas, kenn du tudd sa morom. te ba fa mag may nekk lenn njëla fa ne ca ëtt ba la ñu daje. waaye bam demee ay miir a dox suñu diggante, koo ci laaj moroom mun na gëj naa koo gis, te miir a dox seen diggante. te ñu jégaloon leen ñu ànd ñu xàjjali ko ndax ay man-man, mooy ku ne bëgg a wan sa morom ni ko nii laa mane. te ñu jégaloon ñu ànd. nga gis ni ci lu gën a jege da ngay dugg ci biir kër gis njaboot bu fa ne boo xam ñoo bokk wenn wajuru góor ak wenn wajuru jigéen.
tàggalikoo nañ bu yàgg téyeguñu mooy loi bay dox ci biir kër ga ku sa soxna ay yaa koy jox dépense suñ kër yëpp mbooloo fa ne loolu ak tàggalikoo la ndax yàlla mi séddale tolloolewut man yu tolloolewut kër goo dem gëléem ya bari na waaye génn tukkal la fay nekk tukkal nag ngaax yu bari du ko teesëf même bu fekkente ne ni bëgg ngaa jël say responsabilité sax léeg-léeg soxna si la yàlla booleel moo la ci dul dimbali te am na noo xam ne boo ko toppee ña ca des danañ xaj ci biir kër ga ndax da leen di wan ni leen kër gi sama borom kër a fi teg ndawal luñ fi def moo koy def te fekk jaar gi mi jaar ci loxoom a tax mu xam ko te waru ko woon a xam kumpam la waroon doon loolu ak tàggalikoo la ndax njaboot gi kii day man kii man tuuti kii daanaka day débrouiller seeni dépense buñ ko taajee du bokk te jigéen ñi duñ muñulante lu toll ni day delluwee ki nga xam ne mën naa joxe dépense junni par jour ak ki nga xam ne 3000 la mën am ak koo xam ne léeg-léeg sax journée bi du ko xaw a mën a lijjanti te ñoom ñëpp ñu doon jeeg di wujje ci biir kër gi wax dëgg yàlla la ñuy taaj du bokk su yàggee ka ca gën a néew doole mooy jëkk a toxoo bu ko defee dañ leen jigéen a ko jiital moom kat jabaram a ko jiital fekk jabaram jiitalu ko ay bokkam a ko dimbaliwul ñoo ko jàppalewul loolu jafe-jafe la même day feeñ ci tabaski yi kenn ku ne day jëndam xar indi yow kee xarum 300000 lay jënd kee xarum 150000 lay jënd kee xarum 65000 lay jënd borom 65000 moom bokkut ci feet gi jënd na waaye bokkut ci feet gi te mën naa am sax mooy tawu kër gi waaye bokkul te ñàkk boole suñuy doole moo tax loolu dal ko nde bi fi bàyyi di nekk moom demewut noonu te moo doon boole njaboot gi yooyu jafe-jafe la même bu ñu waree ànd dem ci xew fi nga ni jeeg bi duñu ànd parce que ki man li muy xottil soxna bokkut ak ki mënut li muy xottil suñu waree génn ku jekk dem lay doon ku jekk dem waaye duñu ànd parce que comportement yi moo wuute xoolal mag ñi solution bañ ko réglé woon foo mos a seeni soxna da nga ko xàmmee ndax ñooy bokk lu ñu sol du teggi ni dañoo amut woon lu ñu leen solal amoon nañ lu ñu leen solal waaye dañoo bëggoon ñu ànd moo tax ñu tënk ñu ci genn buum gis nga daayira yi jigéen ñi fi mu ne bu ñu leen bàyyee lu waaye am sol léegi daayira bi tas te ni rek la ñuy exiger mais buñ bàyyee ko lu waay neex waaye mu sol léegi nga gis ñoo xam ne deetuñu ñëw parce que da nga gis koo xam ne day takk ba wàññi di maye sol lu seer dikk di leen ko jaay man ma sol lu woyof ba pare bokk ci bokk yi yor deret ji am sañ-sañu wax mais deetuma nangoo feeñ bu yàggee damay toog su ma toogee sama njaboot toog loolu duñ jàpp ànd te yooyu day joué ci biir kër yi léegi néeg boo dugg tele la kenn ku ci nekk boo duggee sa biir néeg yaag sa soxna ak say doom même say doom buñ génnee seenu néeg dem ci seen néeg yi ñu taxaloon dafa seetaani télé bu ñu ñëwee da nga leen di yedd waaw néeg bi daa mel ni télé néew ci ngeen topp néeg jàmbur yi fu ne ngeen dugg ci yow yëgoo woon ni kër gi ab jàmburo nga ci loolu dafay joué lu bare bari ci nekkinu njaboot gi ci biir kër gi ndax daf leen di tàqale te duñ ko yëg te yooyu jafe-jafe la dem ba àgg ci fecc firi ab sëy boo xamante ne bañ koy takk fekki woo léeg-léeg nga gis gone yi fi mu ne ku ci jóge ci àll bi dem réew ma suñu borom ma ne ko gan mu tabax Tuubaa kër wala Ndakaaru ñëw ni bàyyam da ngay tuxu bàyyi bi ni ko man du ma dem mu yóbbu yaayam ndax noonu la war a demee sëy boo xam ne fekki woo bañ koy tas man mën a tax nga firi ko bàyyi góor gi mu tumuraanke nga dem yóbbu sa yaay mu ànd ak yow ndax sa wërsëg moo tax du dem dañuy dem tuuti taal ba fay mbaa mu am yi jafe-jafe te dara waralu ko lu dul man gi dañ ko organisé wul loolu jafe-jafe la boo xamante ni mi ngi am nga gis ni yooyu yëpp mag ñi réglé woon nañ mooy seen kër da daan am kilifa boo xam ne moo yor baatu askan wi famille bi bokk ka mag ca famille ba moo yor baat ba kenn amul droit dogal te ak si woo ba ci moom luñ la mën a wax ci sa biir njabootu bopp bala nga caa àddu da ngaa gisee kilifa ak njaboot gi
léegi ñun kenn ku nekk yaay sa kilifa bopp bi ñu xaree ba kenn ku ne yaay sa kilifa bopp booba lan ñàkk baat ñu ni tënk suñu biiri kër ku ko weddi xoolal fii sa xarit nga naa ko danaa la may sama doom soo demee doom jaay làng moo la naan papa man sama baat raw na ma am na ku mu waxal ba pare te yow yëgoo ci dara mooy amoo baat te loolu mi ngi am nga gis kon mag ñi nangu kilifteef gi nga xamante ni nii suñ borom séddaloo nañ luñ bari at nangu woon nañ kilifteef moo tax daanañ toog léeg-léeg ba guddi ñu dem ci kër jële fa nit yóbbu ko barab sàngam loolu noonu fi mu doon li mënatul jafe na trop daanañ xool ci bokk yi koo xamante ni nii góor la waaye wóor na leen buñ ko taxawut du am soxna ñu yable ci barab jële fa nit indi ko loolu daana am fi mu doon ni loolu jafe na la fi mu doon ni gone yi ku ci bëgg soxna boo waxtaanee ak sa yaay la mu lay jëkkal mooy ndax am nga xaalis bu ma rusloo sama biiri nawle laa ne sa yaay ji lu jur moo lay wax loolu. kon ana taxawaay bi mag ñi doon taxaw démb ana responsabilité bi ñu doon jël ñu daan dimbalante itam ci kaw sutura ak teraanga ak mat mooy seen kër yu mag yi yëpp kër goo ci mos a dem am na buntu gannaaw ndimbal lu ñuy génne fa lañ koy génne ngir suturaal ko ñaata yoon lañ yeewu seenum xar dem tuddale ko seenum nawle boo xamante ni am na tudd te mënul ca dara ñaata yoon lañ wogganti mbalaan moo xam ne buñ ko wogganti woon sa mbalaanum sutura xotti ñaata yoon lañ dagg ci buumi gàcce yoo xam ne kenn du ko xam ñañ ko séqal ñooy wëlbati ko waat di ko nettali nga naan loolu da yëguma woon ni paa bi def na ko bis bi seen ñu nettali la ci maam ñoom loo xamante ni ni ka la koy nettali kenn ci njaboot gi du ko xam ndax ñoom lañ ko jëflante loon mun li di def lépp dañ koy siiwal lépp lu ñuy def rek dañ koy siiwal su ma dee dimbali nit sama soxna laa koy jox mu joxal la ko boole ko dama koy wax li la tax a jóg bokk yi dañ maa sonal laa koy wax waxtu wu ci ne ñu ngi kar di laaj dimbal ni nangam ak nangam mais li joxal ma ko diw te mën naa am diw moom mais boo ëllëgee ba ma fanaanee àll moo war a wut sama njaboot waaye bis moo fanaanee àll bu dikkee njaboot gi dañuy lànk lu tax mooy néew doole gi lañ xam bañ ñu deret ji néew doole gi lañ xam te loolu mi ngi am te dara warlu ko lu dul adduna moo nu këf lu fees rek lañ bëgg même jigéen ñi fi mu doon ni ku ci may sa xarit dara wala sa mbokk mu la seet si woon bay ñibbi au lieu que nga jox ko ca biir néeg ba wala nga làq ko ci sa garam bu gunge ko ba mu sori nga jox ko da ngay bàyyi ba mu tolloog digg ëtt ba ñëpp toog nga jox ko ne ko lii kan mën nga koo féexloo fu mu ko solati ay doom say doom xam ni seen yaay ko mayam te mag ñi dañ ko daan nëbboo seen biir mbubb lañ ko daan nëbb ba génn ba gunge la ba sori jox la ku ko mën a gisit day jàpp ni da ngeen a bokk la rek mais am na lu ñu doon daw yu mel noonu daf daan am mag ñi di ci taxawaay bu am njariñ boole ko daawuñu nangu ku leen wax ci seen mbokk lu du noonu mel na mag mosu koo nangu loo ko wax ci mbokkam ci lu du noonu dana la du diw mukk du moom ba keroog mu doon mooma mun la kon di diw bett na ma wax dëgg yàlla lii de xawma ko ci moom ñun booy tàmbali ñun la bul àggale xam naa ni moom xiibaram ji mooy gis muy nem lu ñu ko tuumaal mooma da nga cay dolli sax loo xam ne defu moo tax ni ñu bañ gëjee ragalanteb gannaaw la gannaaw gëj a set ba nga gëjee sëgg doox leen saa yi bombal ma booba la gannaaw gëj a set te mag ñi dañ ko daan lànk te yàq googu dafa sar bàyyi sa njaay gédé da nga daan ñëw di tudd fa nit bokkut ak moom dara de waaye booy tàmbali mun la taxawal ma may la ci waar nga taxaw mun la sàllaaw buy naaw may naaw de àggaleen doo àggale fa ngay yem bu dee lu nag fi mu doon nii maa lay wax ne la saway diw moom rek laa lay wax bu ko defee moom nga commencé pétard diw nangam ak nangam surtout xadara yi maanaam daa am nit ñoo xam ne collecte information képp mooy seen liggéey suñ dikkee sëñ bi yëg nga diwa diw de ku ko ñaanal la bëgg diw di ni mu sonne léegi bu ko defee nga naan ci koo xam ne yaa ko waroon a dimbali ba coonaam boobu du feeñ mais ab coonaam ngay xaar ngir reetaan ndax loolu mooy am njullit mbokk mu am soxla
soxla su tar ñu limal ko ay bokk ni ko tee ngaa seeti diw wala diw mun diw de sama mbokk waaye wax dëgg yàlla bu ma sañoon du ma xamal dara. loolu lu ko gën a ñaaw ci bokk amul ci li ma la jox. moo tax ak bokk faw ñi ko xam di ko waxtaane mooy tax nu mën koo jox faw ñi suñ borom defoon wërsëg mën ci dugal seen loxo. faw itam nag ñi nga xam ne dañoo amuk jot di ko dox ñëpp mënuñoo maasee dox ko waaye am na ci ñu amuk jot ñoo xamante ni war nañ caa mën a wóotu ña ca des. moo tax daje yii am solo ci gannaaw buñ ko valoriser bañ ko def daje folklore nii rek daje togg lekk dem kenn ku ci ne naan ndajam famille ma neex na añ bañ fa togg nangam ak na loolu rek la ñuy waxtaane colub diw ga gis nga ko diw de ba mu solo ba génn ca baas ba nangam ak na yooyu amul sens. li am sens mooy na mag ñi daje bind bokk gi bàyyi ko fi gone yi mu doon cëslaay lu dëgër loo xamante ni danañ ko mën a sukkandiku ngir mën koo sàmm mu jëm ci kanam. na bokk yi daje nañu jéem a càmbar ci seen biir ñu ci xaw a naqari ko tey mën koo saafara ñu ci dox ak bokk day ñaw mais du tàggale. nañu xool jigéen ñi bu baax a baax bunt yi ñuy dugg ndax fa lañu war a dugg wala waruñu faa dugg. saa yoo jëggaanee jabar jëggaani nga jikko ju bees joo xamante ni tàbbal nga ko ci biir bokk yi. bu yàggee ne léegi dana am jikko yu feeñ yoo xamante ni kenn du ko mën a supporter te loolu rek moo koy war. kon faawu mag ñi di xool gone yi war a jóg nuñ leen di orienté te lu yomb la. mag ñi bu njëkk dañ lay programmer bala ngaa programmer ñu programmer la léegi nag da ngay bàyyi gone ba mu programmer ba pare nga door ko wax sa programme mun laa non dama am programme de man nangam ak nangam. mag ñi nag gis nga boo gisee ñu daan ndékkee ci seen biir néeg nga xam ne waa kër gi ñëpp fa la ñuy ñëw kenn ku ne ñu xelli kaasu café jox la dagg morso mburu wala tibb miskit jox la ñu ngi lay xool di la observer ba xam noo fanaane. su sa yaram neexut danañ ko xam su fekkente ne nii da ngaa fanaane wér itam danañ ko xam foofee lañ lay programmer. diw takkal sareet bi dem marché diw takkal sareet bi jël lii yóbbu ko ca tool ya diw àndal ak diw dem barab sàngam bala ngaa programme ñu programme léegi da ngay ne ci biir kër gi nekk fa ak say doom duñ xëy nuy si la doo xam ci ñoom dara léeg-léeg danañ feebar ñaari fan sax doo ko yëg te nga ni yow kilifa kër gi. mooy am na manquement yu bare bari yoo xamante ni mi ngi am. nga gis ni mag ñi fu dayab rafetal doon àggoon nañ fa. bu nawet musaan jeex ñu ci bari dañuy takk seeti bokk yi ñu gëj a seet dem ci njaal yi fenn fu ci nekk ñu dem fa xool bokk gi. bu nit faatoo bokk yaa fay daje saytu njaboot ga saytu ki dem xool mbiram am kuñ ko dénk ci njaboot gi. su fekkente ni mën nañ koo tofal léegi ñu daal koy tofal bu ñu ko mënta tofal ñu jàpp ñetti fan yi wala ñu jàpp juróom-ñetti fan yi ba ñeent fukki fan yi mooy faaw kilifa askan wi daje ba xam jigéen ñi fi nekk ci loxoy ku ñuy ne njaboot gi fi nekk te toll ci jàng ci loxoy kan la ñuy nekk ñi fi toll te war a dem kër kuñ leen di jox jigéen ñi buñ muree kan leen di jël loolu lépp dañ ko daan programme. léegi kenn yoratul dara benn responsabilité kenn yoratul kenn ku ci nekk sa responsabilité yaa ko yoral sa bopp saa yu la neexee ngay joxe sa kàddu amul koo ciy sóoraale. loolu matoon naa bàyyi xel bu baax a baax. mag ñi liñ doon am lim doon néew néew bokkoon nañ lim doon néew bokkoon nañ. bari na nag ñoo xamante ne ni comprendre luñ mag ñi ba tax na léeg-léeg dañuy defee ni mag ñi li ñuy def dañ koo tegut ci diine fekk ankay diine la sa xama ci àggut waaye ñu social lañ. xool ko rek ci tabaski buñ daan génne tànk seenub jigéen lañ koy sarax seenub jigéen ba nekk ca barab sàngam di fa sëy te néew doole moom lañ koy sarax ngir mu mottali kooko fàllari ji bàyyi lañ koy sarax du ay cër yu ñuy séddale de xam nañ ni tabaski kenn du ko séddale
waaye sañ nga caa sarxe sañ ko caa maye jaay la nanguwut. sa soxna suñ ko yónni nag ginnaaw kooku mooy njëkkeem moom tànkum njëkke dong la ko mën a tuddee ndax at mu jot ñu génne ko yët ko kooku waaye sarax la boo xam ne dee su ko siiwal pas-pas ba sarax la te loolu rek lañ ci jubloon. bàyyi day toll foo xam ne day néew doole ndax soxna yi mu yoroon yëpp seeni doom màgg na kenn ku ne beroog sa yaay ñu wutal bàyyi xale boo xam ne moo koy toppatoo kooku bu ca ku ne dugalul loxoom kooku du fa toog. boo demee fi mu doon nii ci cérémonie yi fi mu doon nii da ngay gis magum jëmm mu ñëw kilifa gone yi yëpp kenn ku ne toog aj say tànk di loggal say tànk doo may kenn mu toog dañ naan nañ ko wutal fu mu toog ba am day taxaw ba keroog ñu am sees bu ñu ko tegal mu toog te ay gone toog yoo xamante ni waxuma la seen bàyyi waaye yaa mag seen maam. yooyu ay yàqu-yàqu la yoo xam ne ñu ngi koy seetaan ndànk-ndànk muy am loolu nag daje famille yi loolu la war di daje di ci waxtaan di xool nan la ñuy fexe ba li fi mag ñi bàyyi woon ñu téye ko jikko yu rafet yi fi mag ñi yoroon nuñ koy sàmmee woyof mën a muñ yaatu tabe lewet gore ak dégg ndigal yii mooy jikkoy sang yi nga xamante ni mag ñi moom lañ gànnaayoo woon te mag ñi liñ jumtukaay yi ñu yoroon yóbbu wuñ ko lañ amee ci liggéey ba lañ yóbbu gisaguma ab ouvrier bu faatu ñu boole kooku bagaasam robaale ko wa amma maa yanfa'u naas fa yamkus fil ard liy jëriñ nit ñi fii lañ koy baax ndax kenn soxlawu ko fële kon ay jumtukaay ngi fi noo war a seetaat suñu toogi xool fi nu suñu borom joxoñ ñu teg fa suñu tànk xool mag ñu baax ñi nga xamante ni ñoo fi newoon fi ñu doon dunde ak ni ñu doon dunde seen i bokk ñu dunde ak ñoom noonu suñ ko defee suñ borom mën na noo defal lu gën a kawe lam defaloon mag ñi yàlla gën a baax ci démb te nee na inna kazaalika najzil muhsiniin kon war na noo góorgóorlu bu baax a baax bu ko defee tomb bi may tëjee mooy bokki soxna yi laa koy wax mooy ñu gën a góorgóorlu gis nga maam mii ñuy wax soo ko gëstu woon nday ja du yaafus jàmbaar la góor ñu baax ñëpp jigéen ñu baax ñi leen jur waaye góor ñi demee na leen itam jigéen ñi rek leen fi indi te sëñ Fallu daa waxoon ni jaww jaa ngi ñuy fees del ki wàll yi waaye ndey ju baax juñ mën a wàcc lañ gisatul kon jigéen ñi war nañoo takkaat seen digg te lànk loolu muy delloowaat buum nga ca boy boy ba jigéen rek moo sañ a wàcc ci ëtt ni danaa fi jur lu mel ni borom kër gi mbaa lu ko gën jigéen rek ko sañ jigéen képp ko sañ góor moom ut boobu sañ-sañ góor daal sañ na ni du ma takk ku ñaaw moom góor sañ na waaye doom ji mel nangam lay jur moom góor sañu bu la ci jigéen ñi dimbaliwul doom kon la Sëñ Tuubaa doon wax ni li fi ne liggéeyum ndey mayewu ko waaye duñ ko jox ku ndeyam liggéeyu war naa tax bu jigéen ñu góorgóorlu nee na li fi ne liggéeyum ndey mayewu ko waaye duñ ko jox ku ndeyam liggéeyu am ku ñëw ci sëñ Baara doon ko laaj ni ko liggéeyum ndey ak ñaanu wàlli lu ci gën sëñ Baara ni ko ku ndeyam liggéey du tase wàlli ba mu di ko ñaan sëñ Blaat ni ñaar ñu séq lenn te lu ci sikk ñu jiñ ko ka ca des kañ koy ji ñu war naa góorgóorlu te doom lu ci sikk ndey ja la ñuy wax doom fu mu rëqe ndey ja xam na lu sikk ci doom rek ndey ja xam na fa mu ko topp parce que daa am loo xam ne dañ ko bëgg a woyofal te du woyof gis nga ab sëy yàlla négewu ko ëllëg bari na ci loo xam ne fii la koy lijjantee ku bëgg doom ji barkeel faw nga futti ko liggéey ndey ju nangu lañ daan wax wala fi ñoo ko yàq ba naan liggéeyu ndey ba ñenn ñi di ko weddi sax naan liggéeyu ndey amul liggéeyu ndey am na te mooy ndey ju nangu soo xasee nangu amatul lu lay naqari luñ la teg nga dem luñ la teg rek nga dem xamatoo lu jaar mooy nangu rek boo xasee nangu rek luñ la teg nga dem bu ko defee nag liggéeyu ndey daa bari lu ci ump jigéen ñi liggéeyum ndey fanweeri weer kepp la mooy bi nga waneew lor ba doom ji fer loolu la doom jooju moom la ca topp jeneen doom jee ca desa ko moom moo tax doom yi di wuute waaye bu doon kër gii ci kër gi togg fóot rooti ak baleeg yooyu kon doom yëpp war a bokk ndax yaa leen jur te yaa ko doon def fi ñu wuute mooy diggante bi nga waneew lor ba doom ji fer seblaat daa wax ni doom bu nampee merum bàyyi su baaxee lu yàlla dogal la ci moom waaye ndeyam foggulu ko dara ci lu baax te loolu du ay caaxaan
Cheikh Fall Baye góor daan wax ni képp ku ma bokkal yenn benn jataay ma wax la nu ndeyam doon sëyee te nee na du baatin du dara bu la ko expliqué woon rek léegi nga xam ko parce que da cay fay. da ngay gis jigéen joo xamante ni moo ko waa koñ bi ñëpp am jàmm ree xàq tay dugal waaye bu duggee ci biir néeg bi mook sëriñam ci xeex la ñuy fanaan bët sa kooku da ngay def doom ji dana baax waaye te mun ñu koo seere su doom ji mel ne dañ naan diw di jaaxal na moom de ni njabootam gi mel ak ni mu sonni ci seen kër baay bi daa am lu leen gis koo xamante ne nii fi mu doon nii mook borom këram mburoog soow waaye mook waa kër gi moom sëppuñ jàmm bu ko defee kenn ku ne di ko xool cati bët gis nga doom jooju bu juddoo kenn mënu koo teeteel ndey ja daan nangu yooyu dafa mat a bàyyi xel gis nga njaboot bu seen ndey gàntu mook sayu ga tax wu ma xeeyam bala ngaa xam ni mënta sàkket nga samp say xer ba takk say laat ba tibb boo xëccee findi feer nga dagg lay def bari na njaboot goo xam ne boo doon yëkkati lu néeg jërul ngay wuti ko la ci wàllu waaye bu yitte dikkee mënuñu ca dara seen ndey xam na fa mu leen toppe faw jigéen ñi góorgóorlu soppi nekkin wi ci biir kër ak ñi leen yàlla booleel suñ ko defut jafe-jafe dana am danaa ci joxe misaal rek jataay baa ngi bëgg ba la gudd ñaari mala yoo xamante ni dañ noo jege benn bi jigéen ji jël ay jikkoom loo jur dana barkeel beneen bi ci des jigéen ji jël ay jikkoom loo jur yaa ko yóbbe sa bopp muy xaj ak muus xaj dañ ko yàq ci biir société bi ñun ñëpp day booy xas nit daa ko sa jikkoy xaj ji nga yor xaj benn jikko la yor bu bon te mooy bañ gan comme xamut daal moom mënu ko support benn jikko boobu la waaye yeneen jikko yi ci des moom ci gor piir nga koy fekk gor piir laa la wax de waxuma ay gorantu de ndax nit ñi li jàppe ngor du loolu boo waxee ñaan ñaari gor ma jur ma ñetteel leen loolu taxut a gore bu doon loolu kañe gor la ñaari kañe doo nga ko séq ngor ba ngor jeex mooy bañ a ñaaw sa digganteeg sa borom bañ a ñaaw sa digganteeg say nawle jom ba jom jeex mooy bañ a des ginnaaw te jom ji boo bëggee mu am njariñ da nga koy jaay yàlla waaye boo ko jaayul yàlla perte nga bari na ñoo xam seen jom adduna lañ ko jaay waaye amul njariñ xaj wéet gore wéetuli ko gore wéetuli ko gore gis nga bu nee ci kër gi du fàdd ab cooj duñ teg ndawal mu dem ca du la doxe gannaaw yam na bu fa naanee ci gétt ga bu fa mbotti juddoo du ko lekk te ba fa sàcc dikkee mu jaay ko bakkanam su ca mënul dara mu toog fee di jooy jigéen ñi rôle yooyu lañu waroon a jouer ci biir kër yi te lu jafe la xaj ku am wëllëre la su àndoon ak borom dugg ci biir baas bi booy boo borom gën cee ñaaw ay séer gën ko cee bonle waaye moo borom dong lay xool foo taxaw mu taxaw su mënut foo taxaw mu taxaw fu mu taxaw fa ne di la xool boo génnee mbooloo mi suur na booy boo borom mi ganil ak borom mi pasor ak borom mi milliardaire ne fi amut ñoom soxla jigéen noonu la war a sëy borom këram képp la war a teg bët mais da ngay gis ñu ne jigéen ñi dem xew ba di ko toog ci ëtt ba diw tawale tam ba na mel diw de boo duggee néegam ba da ngay rus a toog comme panaal yow lay xamal ne la li la war dara nga ci deful message bi yaa ko moom boo ko tontoo yaa ko moom boo tontuwul yaa ko moom nga xool moom fi mu ko ne rab bu am wëllëre la gis nga bu ngeen àndee bu dem ba ci àll ba nga wéradi sewet lay tëdd du dem bàyyi la su tëraay bi yàggee mu daw ñëw ci kër gi bu gisee comme àndal dana àndaat ak yow ba wan la fi nga tëdd bari na sëy yu tas yoo xamante ni néew doole ko tas waaye ca njëlbeen nga neexoon na jigéen ñi moom boo mënee fukk di def fukk bu subaa nga def juróom-ñett bu subaa nga def juróom-ñaar nga dégg mu commencé xut man lii xawma ko xamuñu luy wàññi moo tax boo mënee fukk defal benn boo lëgee nga dolli ca benn di diggee ñett te yax ca àgg muy yaakaar waaye luy wàññi ko moom mënuñu ko support foofu la ne ku am wëllëre la fi mu ne ni bu la xasee miin boo taxu woon guddi yëgu ko pàkk bi du fi jóg fii lay toog saa yoo jaaree ci pàkk bi da nga ko gis soo ko dóoroon ba wat ko génn ci bitit mu battuwaat dugg ci biir su la xasee jàpp du bàyyi da ngay gisu rab wan ko mu daw topp ci 1 kilomètre jàpp ko bu ko reddee woon da koy lekk ca door a ñëw bu ko lekkee door a ñëw doo ko mën a dara mbaa mu teggee ak moom waaye da koy ŋànk ba ak say tànk teg ko nga génne la ci gën a bon jox ko mu lekk te boo gisaatee waneen boo ko wanaatee mu dawaat topp ci kooku gor la
nga gis ni itam ni du fanaan àll lu guddi guddi dana fanaan si ci kër gi lu guddi guddi dana fanaan si gis ni itam ku social la fukk mën nga leen a gis ñu bokk benn gàmb di lekk doo dégg seen coow kenn du xiiru sa morom mën nañu lekk ba mu jeex ñu dem waaye doo dégg kenn ku bëgg a buux sa morom wala ku bëgg a génn rab bu am sutura la fanweer ngay gis yu góor topp benn bu jigéen yu góor yi kay ngay dégg seen coow waaye bu jigéen bi moom doo dégg coowam doo dégg baatam lan la ko jural fa gën a dëll ci àll ba fa lay jur fa gën a sori ci biir ñax ma fa lay jur gone yaa koy fekk lewu ko indi ci kër gi buñ daggee yàpp jox ko buñ amee meew sol gone yi ku leewu teg ci suuf kenn ku nekk di raay nday ju nangoo ko may nday ju nangu dong ko may muus daa bañ tàng muus mu ñaq doo ko gis fenn déedéet muus mu ñaq déedéet su xawi ko woon ca kaw étage ba daanu ci suuf it jërut yërëm njariñ lay dabu wala lor lay daw boppam rek dafa siis itam bu amee dara commencé xiiru doom jàpp bàyyi ba la ci yemale comme bu amee dara moom kenn du ko jege wala mu dem ba ci ruq mu lekk ko ku goree di la itam boo jógee marché day laxasu say tànk ba nga naan muus mi yàlla bu ma daaneel waaye boo tegee siwo bi dugg ci biir di summi ko bala nga ñëw mu këfu jën dem ak moom bari na jigéen ñoo xam ne fi mu nii saa yoo ñëwee ci kër gi ñu jaay la kàddu gu neex déglu ko ma nga ak soxla sum la bëgg a dóor bari na moo tax bari na ci góor ñoo xam ne bu ñuy sangu ji dañuy yóbbaale seen tubéy wala ñu dindi kalpe ba yóbbaale ndax boo ñëwaatee dana manqué te boo waxee kër gi bëgg a yëngut yooyu dafa am nga gis ni itam ni rab bu ñàkk ngor la gis nga boo woppee te wopp ji nga repp ci sag dee du ko fekk ci kër gi muus miin kër gi ba ñëpp di ko fa gis nga tëdd wopp te mu wóor ni la wopp ji ci ngay faatu yàlla xam ne booy dee muus ma du ko fekk xalaatu ko day dem rab bu ñàkk gi guddi ab yëngoom xamal ni borom kër baa ko soxla waxuma la waa kër gi waaye waa koñ bi danañ ko dégg birdi ji fu ne ngay dégg coow li lu mu ko jural 4e étage mën na faa jur fa gën a roqee ku ca sa bët dëkk yam la ngay wax mooy gone indi saako muus yu fettegu yoo xam ne seen i bët fettegu nga ne yebal ci saako bi mu yeb nga ne ko yóbbu ci àll ba nga sànni ji nday ju gànt dong ko yóbbu faaw ngeen bàyyi xel néegi faaw ngeen bàyyi xel ñi leen suñu borom booleel te takk seen digg yi te muñ te góorgóorlu su ngeen ko defee suñu borom dana leen defal njaboot gu barkeel loolu rek moo koy maye waaye santas mayewut dara géttangaas mayewut dara fot ji dara la mayewut jigéen ñi bu ñu amoonum xel dañuy góorgóorlu takk seen digg te liggéey te xam ne bu ñu waree añ ki yor añ bi dana leen añal te yoonu borom kër gi du ca ne muy suñu borom gëm mut na la wut te mooy fay yàlla mooy fay sëñ Fallu daa wax ni barke ci bàyyi lañ koy wute waaye bàyyi moomu ko nee na barke su ko bàyyi moomoon doom jëm gën a nam ndeyam la koy jox waaye bàyyi na ko moomu waaye ci bàyyi lañ koy wute moo tax takk leen seen digg lii te góorgóorlu te liggéey bu ko defee góor ñi doon leen muñ góor gu la dàq muñ moo la gën a rafet lu mu yore kër goo gis mu ni degg xamal ni góor gu ni degg ko yor waaye room yi jigéen ñi moom fépp lam fépp lam fépp waaye góor ñi ñoo wóote góor ñi rek a wóote moo tax faaw góor ñi doon leen muñ Imam Malik dañ ko laaj ni ko dina gis suñ kër yi bis bi seen moo walla ni la kaay defaral te yow sa kër gi du yëngu lu bëgg nga wax nu noo yore sa kër mu ne man de dama fekk lu góor ñëpp gàntu ma nangu ko rek moo tax sama kër du yëngu ñu ne ko lu ñëpp gàntu nga nangu ko moo tax sa kër du yëngu mu ne waaw mu ne ko loolu lu mu doon mu ne xanaa joxe lu ma mën a gàntu ak muñ lu ma mën a faj ñaar yooyu rek laa yore sama kër joxe lu ma mën a gàntu ak muñ lu ma mën a faj moo tax sama kër du yëngu loolu it faaw góor ñu roy ko ci bu baax a baax mooy nan doon lee muñ te doon lee yaatu dënn tey jëllale Sëñ Tuubaa dañuy lépp lu way mënta muñ da koy muñal ndax booba kat kalaame ba daa bari
kenn ku ne ñëw ci moom sama soxna nii la ma def, sama soxna nangam ak nangam, mujj sëñ bi woo leen ñaari jataay ni góor ñi nañ ko féete nii ci ndijoor, jigéen ñi féete ko ci càmmoñ. mu joxoñ góor ñi leen yéen ñii ku ci mën a muñ ñii na ma féete nii. àll ni seen ndaw mu waxaat leen ko ni yéen ñii ku ci mën a muñ ñii na ma féete nii. àll ni seen ndaw mun leen waaye mënta muñ da koy muñal. te koo mënta muñ ayibam nag matoo ko kilifa. koo mënta muñ ayibam matoo ko kilifa. li nu indi problème lépp mooy ab defante, dana xam ne man la fiy fekk bu dikkee dana xam ne maa ko nangam ak nangam. Sénégal yi nag saa yoo déggee mu ne dina xam ne maa ko gën di nangam lam cey teg bokkul. maa ko gën di xaj, maa ko gën di saay-saay ba yooyu rek la ñuy wax. maa ko gën a bandi fopp, maa ko gën a nangam, waaye maa ko gën a baax dana xam ne maa ko gën a doon su gor. déedéet defante rek loolu moo tàggale, moo tax suñuy kër ci njaboot yi, moo feeñ ci soxna yi, moo feeñ ci entreprise yi, moo feeñ ci poste yi, lépp loolu lépp ci mooy feeñ. mooy duñ jëlale dara, dana xam ne maa ko gën dim nangam rek. kon noo ngi wàcce foofu suñu kàddu mbokk yi, noo ngi jégalu bu baax a baax lu ci xaw a ñagas ci kàddu yi ñoo ngi koy jégalu te xam ne lu yëwénal rek lañ ci jublu woon. yal nañu suñu borom defal tawfiq, yal nañu yàlla defal sutura, mbalaanum sutura mi suñu borom muur boppam ba bët du tege ci moom, loxo du ko laal, yal nañu suñu borom dugal ci biir mbalaan moomee barkeb Sëriñ Tuuba. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.